asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki réew mi mbokki Sénégal mbokki àddina jumaay Seex Seydi El Hadji Malick Sy ji mu ngi noonu moom lañ leen indilaatoon tabarakallahu di jéem a topp rek liggéey bi fu mu toll ñu wan leen ko tabarakallahu mbokki gis ngeen ko mu ngi noonu jàmbaari fëkk tëdd yi liggéey ci jumaa ji nelawuñu guddi nelawuñu bëccëg ngir accélérer liggéeyu jumaay Seex Seydi El Hadji Malick Sy ji ñu ngi sant yàlla bu baax di ñaanal Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour xalif général des Tidianes yàlla na yàlla àggale naalam bi mu naal muy jumay Seydi El Hadji Malick bi mu àggale ko jàmm te mu yàgg ñu ko jiite nag ay at yu baree bare ci barke Seydina Muhammad waaye mbokk yi gis ngeen ko mu ngi noonu liggéey baa ngi noonu tabarakallahu di liggéey bu mucc ayib ñu koy liggéey bu am solo tabarakallahu di liggéey guddi di liggéey bëccëg di liggéey suba di liggéey ngoon mbokk yi gis ngeen ko mu ngi noonu liggéey bu set wicc lañ koy liggéey macha allahu waaye nag di wax ni bu leen fàtte dugal cotisation yi nga xamante ni moom la Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour wax ni ku jënd benn pins mbaa nga participer bokk nga ci histoire jumaay Seex Seydi El Hadji Malick Sy ji alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV di ñaan yàlla ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nañu dund bay julli ci jumaa ji Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour fekki lépp tabarakallahu te ñu bokk ak moom at yu bëree bëri mbokk yi di leen wax ni leen ci centenaire Seex Seydi El Hadji Malick bi nag nañ ci profité tabarakallahu gën a dugal gën a jàppale Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour xalif général des Tidianes jumaa ji yegg ak jàmm ak salaam jàmbaari fëkk te du jooju doomi si alxaaj Mansour bal xaw mi ji surtout Seex Seydi El Hadji Malick Sy bi tabarakallahu nga xamante ni moom la ñuy ñaanal mu gudd fan loolu tànd ak wér tabarakallahu mbokk yi nag mu ngi noonu jumaa jaa ngi noonu li ci des bariwul tabarakallahu ñu ngi ñaan ci barki Cheikh Ahmed Tidiane Chérif yàlla nañ yàlla defal dund ak fekke ak wér ba ñu fekk lépp jumaa ji ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamu gaaw lool ci barki yonent bi yàlla na yàlla def xéewal yàlla def jàmm ko ci participer yàlla na ko yàlla soppi def ko ay xéewal mu ñëw ci yow zahiran wa batinan bu dee jàngoro yàlla sekki ko ba mel ni dëkk ci barki yonent bi alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV yàlla nañ yàlla jàppale ci barki Seydina Muhammad